ma jóg te jooy jooy walaf gannaaw arab mi ngeen jëlef ngir bëgg gaay xam walaf xam sa sëriñ bu tedd ba adduna yaa mën a wore te feese del luy lore boofun ma yow sax ku gore fam na la sànni àll ba ajjuma bis bu màgg ba gannaaw fajar la sang ba julli ba door du suba nama ko jublu penku ba boobe la bu yàlla yebal malaaka yërmande mu jël ruuxam gu sell gam xamul gu mel ni moom ca dend ba malaaka ma ngay naaw di wey waa asamaan yana ko cey léegi nga àndal moo këy xanaa imaam bu màgg ba guddi ganaak la doora siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni doof bu ma tayeew maag bépp donga bum fi ba ñun ñepp mu ju mel ni liir boo xam ni ak dundam ci weer la tollu nday jaxay ku weer mu yuuxu rek te tawa ba julli di ñepp a ngi sangeem muy di ñepp mu julum ñeneen ñi sax ñepp a ngi yem sabaax gi ak li nga fi ba ñi a ngi jooy ñi a ngi tëb adduna bépp ma sirab jël ya jiib si kër sa jiib ku nekk naan way sang ba koo gis mu naa la doy na waar du mën a sax wax ju leer xolam ba fees xelam ma réer mu dal di jàll buntu ba nanu xalam ngën ji mbindeef dellu xalam man ji mbindeef kon xëy na nu mën a giif nandal te ba sundan ba waa ahlu ba sax kenn desul ñépp a nga jóg di tatagal borom jul ak njàppundal Seex Saalihun xalifa ba daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saafu ante ngeen jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saafu ante ngeen jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba ñang lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaa yi ndam li nga liggéey rek doy na ndam lislaam bi jël nga raaya ba waxal kanam tàndarma ya tapp nga sangub xawsu ya ndamul ci mboolem pakk ya leeral te yaatal xutbu ba tapp nga koog liggéey na lool bu ëllëgee bañ di ko jal ñépp a ca xaaj ba sax ñu dul ñagam borom bu tedd ba ku deeti sàkku luy sarax ngir xam bu wee ni mbir mu naax day bëgg a xew te dunu naax ci yàlla buur bu màgg ba ku deeti faab nit ku tilim foot ba mu seet sol ko ngërëm ba ku ko gis ni siiwa am jikkoom ya cey suñ sang ba wàcc nga sëñ bi am nga ndam noppalu jil kenn du la jam adduna ak foofee nu jëm sa yor du dog ba penc ba xam naa ni fuñ fi masanaal lu jëm ci diine sa halal juwe yey dem na ca daal diine ji naw na sa jiba ba nga gane ci jël sa sin ba ni nga del ak te sin jaddoo fi yoonu sunna si te wax ji am ma finde ba mboolem lu taqalikoon ci gaayu baax ya fi newoon daa dajeloo ci yow sëriñ Saaliw doomi Xawsu ba li lee waral ku la woon
ci yàlla mbaa ci sun yonen mbaa ci sëriñ bu mag ba woon yow seenatul sa pand ba te borom bi jooy na la ngir xam ni kenn duutu la mukk ci moom seedel na la ni raw nga jël nga raaya ba sunnas yonen bi moom itam jooy na la ngir xam ni du am ku mel ni yow ci kanamam ci yee salaat ak saytu ba xasida yaa ngi jooye ñoom ku leen di fonk te këyim di jox ñu koy joo kërim lu xel dajul ngoon ak suba tarbiya jooy na neena wooy fu may jëlee ti sang buy defar nit bañ leen di woy ci jaamu ak ci jàngu ba xel ko ma tuuba njàppundal ndookaala gan ak ñibi ngel ngejaan gota xaban jul anga bu jooy nañ sang ba say jikko moo di alxuraan kuy jéemu xuus geñ bambulaan yendu di dem ak di fanaan du tax mu jot asaka ba adduna ji boo fi maas foofu nga jëm itam sa maas du yombu foofa ndax sa saas yombu ta am yow sang bi boo yàlla nang nu fayal sun waaja foot sun aggi xol yow mi nga xam ni yaa amal lépp lu am ci dend ba yow yàlla ñoo ngi lay dagaan xaboom ba moom nay walangaan leera ngaram kulla samaan ci barke sun yonente ba njaboot ji góor ki jigéen yàlla na yàlla sàmmu leen def leen i mbër ci diine yeen yu kenn manul ci saytu ba taawam ba Seex Ahmadu yàlla na yan bu diis ba mujj mel ni mbaxanaam ba mu matal mébéti baay bu tedd ba Seex Mustafa gaynde ga cam yal na ko yàlla may ndam yàggal ko bam def mébétam ci diine jeeg tariixa ba Sëriñ Basiiru Mbàkke moom yàlla na dem bañ di ko yéem ci gudd fan ak may gu woom ci barke sun yonente ba Sëñ Jiili Mbàkke yàlla na dem ba ñépp yéem ko jig mayam tem gudd fan te weritam ci barke sun wasiila ba Seex Murtada yàlla na am fa buy buy ay ngërëm wér gi yaram ak gudd fan ak mayu jéggi dayo ba bu yàlla ñun dongam itam yal nag nu may ay ndami ndam ci sëñ bu mag bi waajuram alak ce bis bu mujj ba ku ne ci ñoom na ami koom yu yaate lew te doon boom ngërëm yàlla sun boom te yàgg lool ci dend ba yow Seyxu Njaareem taxawal junni ci ay bayit taxul nga jot meloom yowe damal te xan mu kon masiya ba salla wa sallama ala muhammadin rabbul hula wa ali sabil hula wa sabi ak sang ba sawaay maa ngi lay dénkaat nga góorgóorlu daa'iman bala qaydan waay rekk bul fi yoxoosu fexeel yow ba mandig leer te bul dem te mandi woo danga war a mandig leer ba boy dem di buusu te bul déglu ki lay wax ñibbil wàcci jot na yow waxam bul ko sax yow faale bul ko di geesu ka lay wax ñibbil soo ñibbee lan la lay manal xanaa di la seetaan képp teela la muusu kalay wax ñibbil soo ñibbee lan la lay manal xanaa di la seetaan képp teela la muusu liggéeyal te bul faale ti sag yàgg daara yow te bul dox di xool foo tollu at yi nga weesu